Assalamualaikum patriote yi léegi lay doxantu rek nii ba yem ci vidéo Moustapha Diakhaté mu ni waxul candidature Sonko année bi di ñëw sa 2024 mais dañu war a fexe ba 50 ans ci ginnaaw yi di ñëw jigéen du fi ëmb doom ju mel ni Ousmane Sonko. Moustapha Diakhaté noonu la ko waxee loolu la wax maanaam Moustapha Diakhaté li ko dal dafa metti maam nit ko alku la ko mag bu alku li ko dal dafa metti moom yonent bi la njëkk a saaga. Moustapha Diakhaté moo fi taxaw mu ni ndey yonent bi gënul sama ndey maam gënul ndeyam moom mu ni yéen bu leen neexee ngeen nangu ndey yonent bi gën seen ndey mais moom yonent bi ndeyam gënul ndeyam moom Moustapha Diakhaté moo wax loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. donc moom lu mu wax ci Ousmane Sonko garaawul xolom lay waxe mais li ko dal il faut ngeen comprendre benn affaire. Moustapha Diakhaté bokkoon na ci toppoon Macky Sall ba ñu raje Ousmane Sonko moo nekkoon président groupe parlementaire bu APR bi ñuy xeex di voter seeni loi def seeni mbir pour raje Ousmane Sonko moom moo ko jiite woon. moo tax fu mu ne jàkk Ousmane Sonko di avancer di dem nit ñi di ko bëgg lii di dal Ousmane Sonko yëpp xol bi da ciy dagg ni sénégalais mel ci Ousmane Sonko xol bi da ciy dagg balaa moo génn rek événement jëm ci Ousmane Sonko li juge bi dogal nii moo ko tax a génnaat parce que géej na génn mu ci Ousmane Sonko lay dundee parce que lépp lu dal Macky Sall ci Ousmane Sonko rek moom la. Moustapha Diakhaté nit ko alku la mag bu alku la moo tax waxam yi man dama koy xool mais ndeysaan dama koy yërëm ba damay xam ni mag bu alku la du nit koo xamante ni sax jar na di wax bay dënn parce que Sénégal yëpp xam nañ ni buñ jëloon téeméeri jigéen yu ëmb téeméeri jigéen yu ëmb ñu teg Sonko teg Moustapha Diakhaté ku ci nekk ñu laaj la boo sa doom bi nga jur bu dee góor ndax bëgg nga mu mel ni Moustapha Diakhaté wala ndax bëgg nga mu mel ni Sonko ñoom ñëpp Sonko la ñuy jël ñëpp Sonko la ñuy jël xanaa ko bëgg lu bon buñ tegoon Moustapha Diakhaté teg Sonko jël Moustapha Diakhaté teg ci baayam moom bàyyi Moustapha Diakhaté jël mbokkam yi gën a baax yi mu yaakaar teg la ñu nekk benn ñu jël Sonko teg mennum Sonko laaj jigéen téeméer jigéen yi ëmb yëpp sa doom bi nga ëmb ndax boo juddoo bëgg nga mu mel ni Moustapha Diakhaté mi ak fameem wala mu mel ni Ousmane Sonko jigéen ñëpp Ousmane Sonko la ñuy jël. donc xol lay waxee xol bi moo bon moo tax genre Moustapha Diakhaté judd sax waruñu ko woon def li moo tax kondom baax bëgguma jaar ci moo bi bëgguma baax parce que genre Moustapha Diakhaté balaa ñu judd ñu jël loolu noonu sotti ko ci kondom bi sànni ci biir mbalit wala feneen loolu tax genre gi moo tax ñu créé loolu du nit ku baax lépp bu gisee Sonko lépp lu dal Macky Sall ci Sonko rek Moustapha Diakhaté la waaw moo tax munul toog parce que lii lépp moo koy bende moo koy be Macky Sall ba Sonko toll fi mu toll nit ñi taxaw di wax parrainage pour parrainer Ousmane Sonko joxe 1000 francs parrainer ko nit ñi di xaar parrainage dëkk bi bloqué nit ñi bëgg Ousmane Sonko di xaar pour parrainer ko doole ji mu am nii mooy dagg seen xol yi mais munuñ ci dara parce que munta wax Ousmane Sonko lu gën a bon li mu wax yonent bi ku saaga yonent bi waxee dara Ousmane Sonko warul metti kenn waaw mais nag ngeen déggee ko noonu xam ni nii muy xalaate ak li ne ci xolam moom moo sañ génne wax ko mais lu ko raw mi ngi ci Macky Sall jëmale ci Ousmane Sonko lu ko raw mi ngi ci ministre yi ay nga xam te ñoo jot poste de responsabilité jëm ci Ousmane Sonko nu ko sax Moustapha Diakhaté ni mu mel noonu waa APR yi yëpp nekk ci yor ay poste de responsable noonu lañ mel jëmale ci Ousmane Sonko maanaam yemuñu rek ci soxor mais dañ ko bañ bu ñu sañoon tey mu faatu fa yàllaaw tey bu ñu sañoon ñun Ousmane Sonko dee na parce que xam nañu ni dee rek mooy tax ñu rëcc 2024 dee mooy tax ñu rëcc 2024
Ousmane Sonko këram bu dee am na xaj bu ko jiitalee mu gañe leen xajub Ousmane Sonko xajam rek moo gën Moustapha Diakhaté donc waxam jooju noonu dinañ ko tontu parce que ku wax fi Ousmane Sonko yenn waxi safaani xale yi ndaw ñoo lay tontu te dëgg lañ lay tontu moom day fen mais moom ñun dëgg lañ koy tontu boo xam te ni kenn du ko dindi